ñaareel bi mooy fa aslihu mooy na ngeen yéwénal na ngeen baaxal na ngeen rafetal waaye nag fi ko yàlla waxee ci diggantey bokk la ndax laaya jëm dikkee mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun yàlla nee na yéen ñii ngeen xam ni ay jullit ngeen gëm yàlla seen boroom tabaraka wa taala yéen ñëpp yéen a bokk ndey yéen a bokk baay ay mag ak i rakk rek ngeen yéen ñëpp nag gannaaw yéen a bokk ndey ak baay doon ay mag ak i rakk na ngeen rafetal seenug mbokkoo gi nay baax nay jekk nay yéwén bu leen nangu mukk ak féewaloo bu leen nangu ak réeroo bu leen nangu ak jaxasoo bu leen nangu ak noonoo mukk kon yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci rafetal sa diggante ak sa mbokkum jullit mbaa ngay dox sax ci rafetal sa diggante sa ñaari mbokki jullit yu war a réeroo yiw wa ca nekk kenn xamul na mu toll mbokkum jullit baatu fa aslihu yiw wa ca nekk kenn xamut nan la toll mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu abu darda yal na ko yàlla gërëm yonent baa ngi cay jàngale di wax ak saxaaba yi naan leen ala uxbirukum bi afdali min darajati alsiyaam walsalaati walsadaqa qaalu bala ya rasul allah qaala islaaxu daati albayni wa fasaadu daati albayni alxaaliqa nee na xanaa yéen saxaaba yi du ngeen dikk ma waxal leen ma xabaar leen loo xam ni kat darajaam kawe na ba daanaka moo gën a kawe darajay koor gën a kawe darajay julli gën a kawe darajay sarax xanaa du ngeen dikk ma wax leen jikko jooju saxaaba yi ne ko ah kay yow yonent bi yàlla bi bëgg nañ yonent bi ne leen mooy ngay dox ngir rafetal sa diggante say ñaari bokki jullit yu war a réeroo allahu akbar dox ci liy rafetal sa diggante say ñaari mbokki jullit pour ñu juboo pour ñu ànd pour ñu bañ a réeroo yonent bi ne na loolu day darajaam gën naa kawe darajay koor julli ak sarax allahu akbar waaye nag yonent ba teg ca mu ni wa fasaadu daatil bayni alxaaliqa waaye nag bu ngeen sàgganee ba diggante yi yàqu nee na loolu mooy ak watu mooy ak jeex ak dagg ak deñ maanaam mooy dagg ngeen ci lislaam jeex ngeen amatu leen dara ci yàlla beneen riwaaye sax yonent bi mu ni waxuma nag mooy karaw gu dagg waaye nag diina ju dagg ci yéen la bu ngeen sàgganee ba diggante yi yàqu bu ngeen sàgganee ba diggante yi réeroo bu ngeen sàgganee ba fitna juddu yonent bi ne na loolu mooy ak diina ju dagg nag tigi maanaam diina ju dagg loolu la kon fa aslihu yéwénal gii nañu ko bàyyi xel ndax ndénkaaneb sunu borom la tabaraka wa taala waaye nag yiwu ngand mi ngi ci biir bokkum jullit